man Kouthia musuma koo gis dama ko doon seetaan télé rek di rêver pour ànd ak moom liggéey parce que man artiste comédienne laa. ma waxtaan ak sama benn copine mu boole ma ak oustaz Abou Bilal ba ma koy woo tamit jëlul ma envoyé ko message wuyuwuma sama copine bi woo ko boole kook man ci la ma woo ya dëgg yàlla boobu ba léegi ba ma ko njëkkee woo dana ma liggéey la tax a jóg ma ne ko waaw ma wax œuvre yi ma def mu ne ma nit da ngay am jom am fulla am fayda man sa suma si kenn jigéen laa damay daan sama doole te loolu moo ma ñor te def naa carrière u art yàgg naa ci trop mais Kouthia mii yàlla xam ne ak unité bi da nga koy soxla des fois pour woo ko laaj ko émission bi ban heure la sax du la jël man de musuma koo wax. kon daal amul ak yéen daal benn ay invitation. non non amul ak ñun benn affaire. yaa dëgg yàlla daf ñuy ñaax ci liggéey ne moytu leen parce que jigéen moom fu mu nekk ak góor lu ne di nga ko dégg. man lu ne dégg naa ko lu ne wax nañ ma ko. da ngeen a ñàkk fay da ngeen a lii mais Kouthia mi ku baax la. yal na yàlla la fal cat yal na ko yàlla li mu bëgg. yal na ko fa yàlla yóbbu ñun ñii ñëpp nag ñoo bokk ndey ak baay. tey ku fi sol mël fa da ngay wax sa morom lii ak lii ak lii yow tamit ñu ngi lay gërëm. xeexanteeg ci seen biir ak ay matanteeg non non loolu amul parce que lari mii lañ fi fekk lari mii ku ñàkk ki ñaan la baax bay bëgg a dee waaw suñu rakk ji musuñoo wax bu ñu ñëwee danaan def leen nii def leen nii te xam nañ jaxasoo góor ak jigéen lu ne da ciy am waaye nit ku ne rek li la tax a jóg rek liggéey ko yàlla jàpp lañ jërëjëf. d'accord léegi ma joxaat micro bi kan waa laari sànni si tuuti kàddu bala maa ñëw ah yow mi ko jël waykat ba waaw waxal. man de li may wax si Kouthia man de Aïssatou damaa woor du ma ne kenn yàllaa ngi lay nuyu te gisuma yàlla sama bopp moo ma gënal doomu aadama bu ne mais damay wax sama akulaayu taalaa maa ngi juddoo Mbour Géej bu fi jooy de yow yaroo fii màggee fii mais samay waajur ñëpp Kolda lañ jógee man de man na 4 ans ren ma bëggoon liggéey ak Kouthia li taxoon ma gënoon na bëgg a liggéey ak Kouthia parce que benn jour dama toog ci dama nekkoon ci oto am benn waay joo xamante ni te xale bu ndaw la peut-être moom mun na am fàtte na ko mais ñoom ñaar daanañ toog di wax lu rafet ci moom ma ne ko man de xaw ma keneen de yàlla nag mooy dogal jaam toujours ak li muy sabablu ak la muy bëgg ba ren gi yàlla def ni ni ma dem ba gisee Kouthia bay liggéey moom fii ci TFM fulloom ak jomam te ba ma fi duggee ak léegi barke salaatil nabin barke laa ilaha illallah man Kouthia Show musuma wax yi mbëggeel wala xool ma sax bëtu mbëggeel. d'accord loolu wala mu wax ma lu ci ñàkk fayda. te ba pare boo ko woowee téléphone. wallahi azim du la jël. loolu moom tàmm na loolu. parce que salaatul fatiha li tax duñu jël parce que mënoon nañu ne. ma mënoon na ne carré mënoon nañu wax ni ah Kouthia boobu buñ koy jël boo gisee nit ñi di ko woo téléphone ou bien moom mu ñuy jël téléphone. du ñàkk ñu ne ko peut-être dafa am lu mu bëgg si ñoom. mais duñu jël téléphone li ma koy ñaanal mooy ko du Kouthia sa ndey moo ko liggéey li nga bëgg sa biiru xol xaw ma ko keneen xamu ko yokke si yaa ko xam maa ngi lay ñaan ci barke weeru koor yu tëdd bi billaahi li nga bëgg yàlla na ko yàlla defal ci daraja Seydina Mohamed sa yaaya dëggul woon sa baay moo waral nga am lii siin kii ku waane la waaw léegi jërëjëf léegi xale yi daal xam naa ne casting bi moom waane bokk na ci ak waaw waane bokk na xale yi dañoo waane léegi Jax kon fii moom harcèlement sexuel moom mun ñu ko fee dégg waaw kenn xaar ba xëy su maa ngi xaar si yéen ñett ñi yéen groupe bii yéen ñëpp jël naa seen photo carte d'identité seen kanam jël naa ko maa ngi xaar ba dans quelque temps ku osé dem taxaw si benn journal naan dégg nga dañu doon harcèlement sexuel ak dang nangama nangam yéen a ko fi wax fii waaw yéen a ko fi wax non caat waxul ndax yéen ay waxu waane ngeen fi nar a wax sama ay waxu waane indiwuma fi ay waxu waane ay waxu poobar indiwuma fi léegi mais yow Kouthia man li ma bëgg a xam mooy ndax sànq wax nga ko te tamit gis naa ko fii ci kër gi yaa ma fi jiitu man maa ngi fi doog a def defe naa sama 3 ans ma tëggu fi mais seetlu naa ne yow daanaka yow recrutement pour ñëw si télévision Futurs Médias daa bëri ay façon am na ñoo xam ne borom kër ga leen gisal boppam woo leen ne leen ñëw leen ndax yaakaar na ne ñii mën nañ ko indil dara wala ñii def seen demande d'emploi dugg si fi wala bëgg na man bi ma gis nag ne pour man moo gën a efficace mooy jaar ci yow ndax yow dafa mel ne yow Kouthia yow daal da ngay nit ñi bi nga nag yow daal da nga jël da nga am sa recrutement bopp booy def macha allah ba mu sedd de waaw Aïssatou mooy li ma la wax rek dama ne nit moo nekk même boo nekkee équipe de football entraîneur bi day teg 22 jours mais ci 22 jours yi day xool ban jour moo ci gën a pratiquer ñan ñoo ci gën a pratiquer mu xool ñan ñoo ci gën a nekk à jour ak ñan la war a classé ak ñi nga xam ne remplaçant nañu doon ñoom dama leen wax ne Kouthia du leen fay du leen wax ne dama leen di utal contrat yéenay utal seen bopp contrat fii fexe ba prouver
fexe ba wane ne yéen am nga loo leen mën ci biir émission Kouthia Show ëllëg ci biir télé bi bu ñu fi soxlaa kenn parce que ay jigéen ñoo fi nekk kon yéen du ñàkk nit feebar fi maar day taana ñaan ñu ko yàlla du ñàkk kenn absenté du ñàkk kenn am tolof-tolof mais bu fekkee ne ci biir Kouthia Show wane ngeen lu tax ngeen mën a remplacer kenn koo xam ne dafa waroon def liggéey mais bu télé bi soxlaa leen da leen di jël boobaa nag bu leen utiliser benn yoon ñaari yoon xam na ne yéen kat wax dëgg yàlla mën ngeen seen liggéey mu defal leen contrat ngeen génn ci loolu am contrat man noonu laa gis ne mooy façon bi gën a mën a tax nit ki mën a aborder mais du foofu fekk ni rek ci mbedd bi daje la ñoo indi mu nekk genre mbalit dugg ak génn non il faut ngeen liggéey pour wan ne waa télé bi ñun liggéey moo ñu indi boo leen prouver nag ñoom ñu jël leen defal leen contrat soo leen amee contrat nag ngeen wane ne carrément que liggéey bi leen taxoon jóg ba ngeen am contrat da ngeen ciy sax nag ba mën fee sax am embauche boo xam ne mooy tax ngeen mën a fiable fi ngeen toog ne alhamdulilah rabbil alamin amul waaw yoon boobu rek maanaam ay stage indéterminé la ñu waaw xam nga stagiaire boo xam ne da ngay stage xamoo kan nañ lay wax ne suba nañ lay jël mën nañ fi stage 2 ans 3 ans beneen télé gis leen war a leen ne waaye yéen Kouthia mi ngeen topp nii te mun leen am ñëw leen sama télé war a ñëw leen pour benn publicité yooyu rek ouverture la rek buntu pour jàppale leen mais nag du maanaam miroir boo xam ne dañuy ñëw pour ñu wane leen Kouthia Show rek pour ñeneen dañ leen di utiliser pour télé bi jël leen utiliser leen ndax xam naa ne ñii ci kanam kenn ku nekk ay étoile star nañu doon d'accord léegi mais nag Kouthia déggal ñee mais nag Kouthia am na tamit leneen loo xam ne il faut nga bàyyi sa xel man jàpp naa ne am na ñoo xam ne dañ lay utiliser yow manipuler la xam ne dëgg-dëgg Kouthia mii dégg nga comme ñun def nañ demande d'emploi fee si buntu bi kenn faalewu ñu dégg nga ñëw nañ fëgg poña njagu nduur njaga faalewu leen poña nañ tontom ak kenn faalewu leen ñu ni nañ ñëw jaar ci buntu bu gën a yomb bi auto école bi Kouthia nañ ñëw fëgg ci buntu ko Kouthia ñëw dugg bu ñu xasee ba ne ca bet dugg fii rek ñu kat ji la daay ne affaire comédie la xàkkataay reetaan te nañ dem ci yu baax yi kon loolu Jax honnêtement wax ma ndax yow dund nga loolu wala ndax yow sentir nga ne am nañ sa xale yi ñoo xam ne dañ lay utiliser manipuler pour dugg non mais loolu bu ma ciy cité day fekk mu mel ne lu bëri d'accord loolu dina am ay cas yu mel noonu mais gis nga ko yow dund nga ko dund naa ko fii dund naa ko da ngay gis nit ñoo xam ne da nga leen di dimbali bon après ñu dem ba ci biir après tu vois ñuy changé li tax ñuy changé nag xëy na peut-être ñoom ñooy gis ne fi ñu nekk nii peut-être nekk ñu fa à l'aise li ñu bëggoon am nañ ko léegi dañuy dem feneen mais toujours bu fekkee ne dem bi day rafet na nga ko rafetal quoi ba mu nice mais bu fekkee da nga jël sa propre da nga dégg ay nit ba dem bon loolu ça n'engage que toi parce que yàlla dafa wax lu leer da na nit sooy ànd ak moom ci ngor ak ci jom ak ci kóllëre da ngay ànd ak moom xool fa mu la jëlee ak fa mu la yóbbu parce que ki la fekk ci mbedd bi wane la ba ñëpp gis la da ngay sóor ne toujours ci mbedd bi la fekkoon wane la moo la wane gis nga ñuy tey buñ fi amul contrat man day doon gàcc ci man parce que xàmme nañ leen actuellement ñu ci bëri duñ jëlati car rapide kenn mënut a cee jëlati kenn mënut a ci waxaale parce que dañ leen xàmme émission boo toll ci audience boo xam ne kenn ku nekk am nga problème ku doon jënd mal fa 3000 buñ la xàmmee dañ naan moo yow ci Kouthia nga nekk 5000 laa la koy jaay kon damay ñaan yàlla ñoom bu nekkul ci télé bi mu nekk ci yeneen buntu yàlla dimbali ñu ba groupe bi ñu utiliser la ñu def ay tournée yu mag mais am na ci ñoo xam ne fii nii ci ñii ñëpp boo leen xoolee kenn ku nekk ay gor nañu parce que laari moom moo leen coiffé di leen expliqué moom fi mu jaar ba am li mu am mais loolu du mun a ñàkk day am ci àdduna il faut mu am société il faut mu am ñuy mel noonu yàlla moo leen di sàkk mais loolu dama ciy profité di yedd ñi koy def amul njëriñ pourquoi amul njëriñ mooy parce que nit ki bu la jëlee ci biti dugal la ci biir àdduna ñëpp xàmme la waaw fexeel ba booy jël décision wala booy wax dara ci lu ñaaw delluwaatal ba ci moom ne ko man de dama bëgg a def lii ak sa xalaat mais di nga toll foo xam ne nit ñi dañ lay jey Thione Seck mos na ko wax benn ci wenn wayam naan dañ lay jey ba nga yaakaar na yow mën ngaa naaw wala yaa mën ñëpp wala yaa tax mu neex fekk non xalaata na ba nga nekkee ca mbedd ba kenn xamul woon kii moo la gis mais ki la gis ci mbedd bi wane la mënul soxor mënul soxor donc kon yow voilà kon fexeel ba rafetal te jekkal parce que boo ko deful yàlla dala koy wan te man ku ma tooñ dama naan la bàyyi naa la ak yàlla du ma la bàyyi nit parce que yàlla boo ko bàyyi moom dana la kon seetaan ma fii ak 85 ans dinaa ko réglé du ma ci nag toog di jooy du ma ci def dara damay seetaan rek ëllëg bu amee ma taxaw ne kon yàlla mën ñëpp ndax moo koy faj ndax yàlla ma boole loon yow kon soo ma defee loolu damay dem ci yàlla kalaame ko yoon na ko sa jaam bi ma boole loon ci mbedd bi de moo ma def lii ci télé bi yàlla defanteeg moom te boobu bi gën a gaaw mais waaye ren rek sa loxo lay naaj mais est-ce que Jax yow am na ñoo xam ne jaar nañu ci yow ba tey jóge fa ngeen seen relation di gën a cool fine nice waaw mais am na mais fii indi naa fii Amina Poté sama loxo la jaar ba tey relation yi nice quand même dama nañ ci benn biir ci diggante bi bon y avait un problème quoi qu'on puisse dire duñu ma nëbb parce que face à face nañu war dañu wax dëgg dem nañ ba ci biir y avait un problème parce que xëy na am na lu mu dégg wala lu mu déglu xam nga topp ci loolu mais may teew changé wul parce que fa ma ko jëlee moom tamit ci mbedd bi dugal ko ci biir ak fa mu egg xëy na dem na ba benn instant mu gis
xam nga lu tax mu war a changer. mais dem nañ ba ci biir man damay bàyyi li ma la wax rek damay bàyyi ak yàlla quoi yàlla mooy dawal parce que bu xoolee fa la Kouthia jëlee ca mbedd ba ci lënd ba dugal la ci leer mais ki lay génne ci mbedd dugal la ci kër wax dëgg yàlla doo tawte nit ñi di la naw loo xam foo demuloon sa àdduna nga fay teg sa tànk non fexeel ba sàmm loolu ak sa diggante nit parce que kële mais waxtaan bi ñuy waxtaanee ni ci mois de Ramadan dafa collé ak li ngay wax ni parce que dafa indi affaire kolo liggéey ak kóllëre dafa am solo trop mais damay wax toujours ne doomu aadama balaa nga koy xam dëgg-dëgg nit ci boppam moo doy waar parce que nit dafa doy waar daal mais jàngat la pour ëllëg ñi ñuy seetaan ak ñi ñuy déglu ci fépp nag pas ci télé rek de menuisier bi mécanicien bi képp chauffeur bi apprenti bi képp ku lay jàngal métier wan la métier bi dem la ba jàngal la ko ba nga mën ko non foo ko fekk respecté ko santal parce que moo tax nga am li ngay wërsëgoo sa bopp jox ko cër jox sargal ko bul wax lu ñaaw ci moom parce que yàlla mu ngi ubbi bëtam bu la ko fayul fii tamit dana la kon ci àllaaxira loolu mais vraiment ba tey Amina c'est ma fille sama doom la sama xarit la sama lépp la mais amul dara lu ma ko jàppal moom da koy wax sax ci émission am Kouthia moo tax lii am Kouthia moo tax lii def Kouthia moo tax lii def yooyu yëpp dama koy dégg di ko ci wax na ko nag jàppalu ma ko dara mosuma ko jàppal dara te tey la gën a nekk sama doom te tey la gën a nekk sama rakk sama xarit sama jigéen di ko ñaanal moom tamit yàlla na ko yàlla jàppale ci li muy def parce que tamit bokk na ci ñoo xam ne parce que nit bu demee ba ci biir xam ne ne am na lu ma defoon defuma ko ñëw reconnaître ko devant tout le monde c'est pas évident mu ne Kouthia lii la c'est parce que y avait quelque chose bu ne Kouthia defuma ko dara wala sequñu ki c'est parce que y avait quelque chose loolu mu demee na ba reconnaître ko c'est parce que dépassé na esprit boobu yàlla na ko yàlla dimbali jàppale ko ci loolu kooku sama rakk la léegi Kouthia xam nga yow dafa am benn réputation xaw ma ne yëg nga ko wala yëgoo ko waaw dafa am réputation ba wala ba jëw bu ñu lay jëwee mooy Kouthia da ngaa siis Kouthia mënoo bokk plateau sa xol dafa xaw a xat ba nga xam ne bokk plateau nii ak nit ñi boo yàggee surtout na nga bokk ak kenn mu jékki ji commencé di siiw di jóg di def nii dégg nga xoola ma waaye di sot doo def nii tëb nii dégg da ngay jékki-jékki rek commencé ko di ko kaj ji defanteeg moom waaw loolu sa jàng la wala sa xalaat la mais li ci am solo mooy ñi ma koy séqal xam nañ ko parce que mooy li ma la waxoon léegi rek nit mun laa fekk gis nga ko siis bu ko wóoree ne kii dafa am talent wala kii mënumaa ànd ak moom boo siisee sax doo mën a woo nit naa ko kaay ñu ànd liggéey bilaahi waaw man damay wax ne du salaire moo ma bàyyi TFM du salaire peut-être xëy na ci administration laa nekk dama war a liggéey fayeku mais xaaruma salaire TFM man salaire bi jógee ci mbedd bi moom laay xaar maanaam nit ñi ñaan bi ñu lay ñaanal yàlla da koy multiplier ak xaalis war a mu lay fajal say soxla ci lépp mais man musuma depuis Walfadjri laa commencé di tàmm di collaborer ak nit tàmbale ko ci Mati ci Njéeme Kouthia ak Njéeme ci rajo Kouthia ak Mati Kouthia ak Amina Poté Kouthia ak Ndiaye Kouthia ak Kwasi Kouthia ak Laari Kouthia ak ñii Kouthia ak ñeneen donc xëy na dañuy dem ba ci biir déggul ma da ngay ànd ak nit di ko tàggat ba mu mën nit fekk ko foofu ne ko yow yaa ñàkk fayda kii yaa ko mën wala yow fii da lay tardel da ngay ut beneen bët sa morom yaa ngi tukki doo dem fii Kouthia Show doo tukki doo dem fenn da ngay yooyu ñooy changer seen mentalité après ñu dem pour ñu la mën a set nag dañ lay sosal loo xam ne amul mais ki lay woo ci mbedd bi jëlee la ci mbedd bi dugal la mais nan la lay siise mais fekk la ci mbedd bi dugal la ci këram ne la dugal fii tëddal fii kaay toogee nii mais mënoo nekk ba ci bi mun a noonu lal bi dafa xat waaye kii nii non kon balaa ca su ko wóoree ne mënul dëkk ak kenn du la dugal mais nag yooyu day am c'est normal yooyu ay cat la ay wax yi ngay wax ni ay cat la effectivement li ngay wax ni question la boo xam ne dund naa ko ba tey maa ngi koy dund am na ñoo xam ne dañuy dem ba ci biir yaakaar ne sans ñoom doo dem waaw te man dafa naa ne tey dama su may wax sama carrière doo ma sax teg xale parce que ma teel a commencé sama carrière à l'âge de 18 ans am naa 24 ans de carrière comédie ña ma doon àndal yëpp maa ratey daane ñii gaañu nañu ñii kenn déggatu leen ñii bon mënutuñu maintenir cap bi mais ba ma commencé collaborer ak moom du tey Kouthia ak Dame Mbengue duo la Dame Mbengue dañoo liggéey ba mu xëy génn àdduna de passage maa ngi koy jaale toute sa famille kon siis boobu ñuy wax noonu man mënu ma ko gis parce que ñii ñëpp ku leen siis tey ñii ñëpp bu ma doon siis kay dafa naa kenn rek damay ut kenn rek ànd ak moom mais du ma yaatal ñii ñëpp ñëw ba tey ñoom seen bopp xam nga macha allah tu vois